kenn diglu paa bii de boppam rek ko ñu. mënti doon seet dossier bi. magistrat yi ñu ngi koy def. ak ñoo xam ne ñooy seet bu ñu d'accord rek waaye ñu delloo dem ñibbi jeex na moo gën ngay rey Sénégal yëpp du amul benn njëriñ toppul woon sama ndigal googu nag gis nañ la mu mujjee si Karim Wade ndax ñeneen ñëpp tey ministre bii mu ngi koy wax nañ koo déglu parce que wax na dëgg li Ousmane Diagne wax moo jaadu boo jàppee Sénégal ña nga xam ne ñooy defar dëkk yi parce que ñun ñoo yore suñu dëkk li ma la wax si ci dem léegi ku ko yore man la ala ku laa man la waaw dëkk bu nekk am na nit ñoo xam ñoo ko yore ñaa ngi liggéey ñaa ngi def leneen ñu ngi yor mbokk yi ku nekk juróom-ñaari junni mbokk nga yore añu ñu reeru ñu loo am jox leen ko ni yàlla may nag ñu mën a tekki dara ak fu ñu ko mënti jëlee di defar bu fekkee ne njuumte lañ ko jëlee wala loo xam ne d'accordoo ci woo leen ne leen njuumte la d'accorduma ci man maay état nag jox ma lii ma bàyyi la nga dem yori say mbokk yori ñu nga war a yore boo ma ko joxul nag ñu digaale ko ba yoon atte ñu parce que yoon ay atte na mooy digaale yi ba yoon atte mais bu la ko joxee looy da xabaree ñàppati nan la réew mi nga xam ne kenn liggéeyul nit ñaa ngi sommet ngay uti alal fu nekk di bëgg a investir c'est bu nit ñëpp sommet nag doo fi nekkati bay uti alal bay investir kon lay tax nit ñi mën a dem c'est ministre bi wax ko tey wax ko fan yii ma bind ko li ko Ousmane Diagne wax na ko magistrat yi bàyyi xel moom tam na si taxaw ñu def ko nu mu gën a gaawee kuñ doon jiiñ ñu taxaw xool bu fekkee ne yow la ñu nga defanteex ñoom rek ñu bala nga dem ne li may bëgg wax daal pour tàggoox Sénégal mooy lan mooy nit ku mu mënti doon na xalaat ni si réew la nekk si réew mi du jéem. Jaajëf saa baay avocat ñu ngi lay siyaar bu wér saa baay avocat di la wax na nag lii ngay wax du waxi nit ku jub nga baal ma nag yàgg nga ci réew mi de saa baay musuma laa dépassé musuma wax lu la naqari waaye nag da nga ñëw ngir dépensé nu na saa baay waaw saa baay avocat na def léegi daal xam nga ne Baraye moom dara du fa leer ndax mënoo faa teg lu gën a leer lañ fa teg ngay naa daw dem ca plateau ya PDD nu mu ko mën a waxe sax PDD nu mu ko mën a waxe moralement léegi daal ci PDD moral nga ne molar ak sénégalais yi dem nga jëli kot sax ba ci Karim Wade ñoru la de Karim Wade ñoru la de Farba Ngoma la ñor moo la engagé nga ne ñoom ñii defar dëkk yi buñ jëlee ñu topp la ñu nangoo dee la doon leen bàyyi ñu konne yéen dëkk la ñoom Farba defar yéen dëkk la ñoom Farba defar yow da ngaa daganal ne képp ku jiite man ngay sàcc defar seen dëkk buñ la jàppee nga joxe la nga mën a joxe la ci des nga konne di ko dundee ak sa njaboot dundal sa waa dëkk kon da ngaa daganal sàcc daal ci réew mi saa baay sa pexe jubut de saa baay sa xalaat rafetut de yow ayo de yow avocat ayo de saa baay yaanu mag waaye ëppoonum xel waaw wàllum droit nag yaa ñu ci raw waaye bu dee xel mu sell rek war na sëñ ci waa Mbàkke deuxième ngay daw saa baay sa wax ju jigéen wul maanaa de déedéet da ngaa war a wax képp ku sàcc alal réew mi ñu xam ne yaa ko sàcc yoon daal ci sa kaw bii baat lañ bëgg a dégg saa baay waaye nan la bàyyi li Ousmane Diagne wax lañ ànd sàcc ñu alali Ousmane Diagne de sàcc ñu alali magistrat yi de alali Sénégal lan sàcc te sénégalais yi ñoo bëgg ñu leeral seen alal saa baay yow da ngaa waroon a bokk ci avocat yi consulté nga lànk ndax ñun sàcc nga bokk wala dañ caa sàcc fay la ca moo tax nga nangu am nga ci droit de mais nag bu fekkoon ña xam na la faye mën nga koo lekk mais suñu alal lan fas yéenee faye waaw wolof nag waxoon na ko de ku ëmb sa sangal ëmb sa kersa waxoon na ko de mais saa baay avocat wàcc nga sab ànd de réew mi xeeb nan la de sa émission bii réew mi xeeb nan la ci trop waxi ku waaye dëgg ngay waxi ku doon jooy ne amuñu lu leer lu teg suñu loxo lu jàppee Farba léegi gis nga lu leer naññi léegi da ngay maslaa ak neexal pour ñu bàyyi Farba xam nañ ne moo def mais na joxe benn mocc bi dem saa baay sàcc du ne ci bitti de waaw demal fee am na boo yoo xam ne tentative lañ def doon sàcc ñu jàpp leen jotuñoo sàcc ñañ ca kaso ba tëdd fa leen Farba fekk de jotuñoo sàcc de kon na saa baay nga baal nu plateau yi moom jéggal ñu ci rek ngir yàlla ndax li ngay wax fii lay jaar di jàll fa ca des ndax xam naa ne képp kuy défendre ku dëng juboo
kon nag saa bàyyi nga jéggal ñu de nawlootul la de waaw Farba nga toog nga ne nañ ko bàyyee na joxe li mu mën a joxe ñu bàyyi ko déedéet li mu joxe ñoo ko moom joxewut alalam ba tey waaw kenn du bàyyi Farba Ousmane Diagne ak procureur ñëpp a ci yem Farba tooñu leen Sénégal yëpp lañ tooñ bu kenn diglu paa bii de boppam rek. man politicien la. c'est dommage hein li gën a dommage ci Sénégal mooy sénégalais bi ngay teg ne ko sàcc nañ sa alal mu dem ci wax ju ñàkk fayda. On parle de milliards. On parle d'un pays plus pauvre. On parle des hôpitaux qui ne fonctionnent pas. On parle de dund bu seer. Un journaliste un kilifa toog naan la Ousmane Sonko moo ne woon te ñi lay ne Ousmane Sonko moo ne woon yépp dégg nañ waa APR ne Ousmane Sonko du bokk dinañ ko tëj dañ ko war a rey xale yi nañ leen rey xale yi nañ leen nangam loolu du leen ñor ñoom benn cible lañu am mooy Ousmane Sonko le nom Ousmane Sonko man bu ma doon Ousmane sax damay jóg ngeen teewaat sama bopp tudd sama bopp beneen tur mais baax na ci réew mi nag baax na ci réew mi est-ce que dégg ngeen ma on lui parle des milliards Maître Ndoye mi ngi koy dribblé nee na tubaab yi nee nañ un coupable kenn du ko nangam gis nga ni muy cëkkale mbir yi pour wan la ne ñun problème bi ñu war a am ci réew mi bu amee ki war a góorgóorlu dëgg mooy jeunesse bii ñëw la nouvelle génération. parce que suñu paa yi ku mel ni Maître Ndoye mii booy war doomi xaraam dëgg ñu mel ni moom nag ñoo fi bari nag te ay dignitaires lañ ñoom ils se disent des têtes ay boromi xam-xam lañ ci ñoom lay réew mi yaakaar moo tax réew mi boofu mënta dem parce que da ngay dégg Maître Ndoye li muy wax Farba lu tuuti lañ jël ci milliards réew mi moom mii ci ñi waroon a aar milliards réew mi ci la waroon a nekk mais nee na tubaab yi nee nañ maanaam moom xeeb na boppam ci dëgg te moom nee na mooy jullit tubaab yi du ñu ay jullit Maître Ndoye mii moom jullit la tubaab yi du ñu ay jullit ci àtte dëgg moom da ci roy ji tubaab yi te ni mu ko waxee tubaab yi duñ ko defee noonu nañ waxante dëgg rek nañ waxante dëgg ñun ñëpp ci dëkk tubaab yi lañ nekk ñun ñu nekk ci dëkk tubaab yi est-ce que dëkk tubaab yi dinañ sàggane ay milliards ba naan un coupable xaw ma doo ko jàpp da nga koy bàyyi dina ñëwaat noonu la tubaab di doxal ci téye ay preuve buñ téyee preuve nu ñuy def est-ce que dañ ciy nekk di ko tappale question bi di leen gënuma leen a xam Europe bu leen ma bàyyi may duulu man kese duul yi ñoo ko bokk buñ duulu duñ ci génn de fen leen wax leen damay laaj ndax Maître Ndoye moom li muy wax nii du gàcc ci moom un dignitaire comme Maître Ndoye mi nga xam ne moom tey fu réew mi toll daf ko war a làqar ci Maître Ndoye moo toog ci kaw réew mi moom nee na sàcc yu ngand yi kenn waru leen a tëj li Cheikh Ahmadou Kara wax nee na moom ba sañoon ñi sàcc alalu réew mi nañ leen téye ñu delloo alalu réew mi jox leen lu ñu dem delloo seen kër njaboot te Maître Modou Kara moomu di wax noonu moo yor prison biir këram téye ay doomu jàmbur yor alal ju bari mënu see sàkk pour jox prisonniers yi kenn ku nekk dellu sa kër toog si sa njaboot ñoom nee nañ ñoom réew mi borom alal kenn waru ko fay tëj ab baat gis nga da ngeen góorgóorlu ba li ngeen di promouvoir nii yéen état du Sénégal bu ngeen góorgóorloo ba dégg wax yii ba bàyyi les coupables ñi nga xam ne crime lañ def li Ousmane wax bu leen yeboo ngeen libéré bu suñu doom yi ngeen jàpp ci kaso yi parce que booy yi kenn defu ci li gars yi def à part ñi rey nit bu fekkee mbirum sàcc rek xool leen gësam leen fichier tribunal yépp ngeen xool képp ku sàcc ngeen génnee ko bàyyi ko mu dellu ci njabootam parce que ñun mën nañu fay ginaara mën nañu fay portable mën nañu fay kalpe mën nañu fay seenu or mën nañu fay télé buñ sàcc mën nañ fay kër guñ sàcc ñun mën nañ ko fay buñ delloo ngeen bàyyi ñu ñibbi suñu kër yi parce que ñun dañoo am avenir suñu kanam buñ ñu jubbantee ñu jub mais pas yu màgget yi bu ngeen leen bàyyee ñu wëlbati ko waat ngeen di xalaat ne mën nañ jubbanti ko waat ah déedéet garab bu xësee ba màgg ba màgget mënoo koo jubbanti de sàcc lañ fiy nekkee waat bu dul nii rek di nee lu leer laa leen wax nag bu leen déglu de askan wi leen fal xale yi tuuti ñoo leen fal màgget yi bés bu ngeen leen dégloo yàqule su ngeen xaritoog ñoom rek déggoog ñoom ci seen i kàddu rek commencé ñàkk askan wi benn par benn ba ñu jeex tàkk te luy ñëw day diis gànn ci yéen kon yoon ba ngeen dëgg ma loon taxaw leen ci bu leen déglu màgget yu yàqu yi ba pare Maître Ndoye mi woyu dëgg ngi nii bandi dëgg moo nekk nii pour mu leer
bandi la tawaxi kàccoor la yor bu leen ko déglu ci ay droit bu leen déglu dara moo la gën a xam li Farba def xam na ko nee na nag ñi jox Farba dëgg la ñoo ñëpp yéen a ngi leen di jëli waaye tamit sëriñ si nga xam ne ñooy liggéeyal Farba sëriñ soosu bu leen bàyyi ci réew mi ñuy tambaamaalu jàpp leen seen ndey ñoom ñëpp bu ngeen jàppee ndey mais dundooy nag moo ko wax fuñ jàppee ki jox sàcc bi nañ jàpp ki dooleel sàcc bi ñaari camp yooyu yëpp maa ngi koy lijjanti xaw ma nu ma koy amee nag ci état bi waaye xam naa ne du gaaw xam naa ne bu ku ma joxoon